juin 1968 lii la fa xalifa ba wax. ñun ñëpp war nañu dellu suñu xel ci yàlla te xam ne lu fi waay nekk war nga fa jéem di def lu baax ndax soo fi jógee ëllëg nga am taxawaay bu rafet ku ko deful it fii rek nga jëm amul keek ci góorgóorlu leen adduna du kër adduna du kër adduna du kër teranga ñu leen yàlla jox bu leen ko walbati ko def ko gannaay di ko xeexe seeni morom waxatuma laa fekk sa mbokkum jullit ngay dal ci kawam pour doole buñ la dénk te mu war ne ëllëg dees di rocc ci doole ji ni ki lamin nga ñëw tëdd fi dootoo man dara say bokk duñ la waxal lu baax dara jaru déglu leen tuuti man waxuma politique waxuma pour ñu applaudiser dama leen di wax ne man mi wax ak yéen ñi déglu nañu fab loolu def ko suñu kanam xam ne bés bi kenn ku nekk mi ngi la nit te xamuloo ni ngay dikkee lan la ñu xam ci biir la nit ci mu nekk léegi ku ci xam dara yaakaar ak njort rek ngeen am ci moom ci kan la ñu yaakaar ak di jort allahu subhanahu wa taala mi nga xam ne lépp dana dem ko def nañu jaamu yàlla te bàyyi par parloo bi te bàyyi po bi te jéem a xam ne yàlla xam nañu koy jaamoo waaye di dugg ak di génn te tëral sa lammiñ te kenn suñewu la permis nga sëgg ci deru gor yi soo lëgee daa dajeeg koo xam ne kii avocat du fa jariñ dara kenn rek la mooy président ba mooy juge ba mooy avocat ba mooy procureur ba dëgg moo fay avocat dëggay la yoon teg yàlla ba mu xam ne kii mooy avocat bi gañe na mu ne bay na la dëgg de nañ jaamu yàlla te bay pomi te bay kattan yi ñu dénk nit ñi fab ko jox ñu di seen doole yi bopp yàlla baaxee leen jiital leen suñu kanam ñu fab doole yi jox leen ñu walbati ko tëgg ko gànnaay di ko rey jaam yàlla yi du dëgg jaamu leen yàlla te ngeen bàyyi caaxaan wa moo di dëgg